asalaamaaleykum wa rahmatulah bokkee da leen jàmm ci seen dalu YouTube bii di Kàggug Wolof. Tey nu indi leen baataan bala noo door rek noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Gis nañ ni ngeen di bindoo maam ni ngeen di abonné te it ñu bëree bëri ñu ngi gën a siiwal dal bi. kon ngeen wëy rek di ko siiwal di ko partagé di yëy yàb bi maam di commentaire di sàkku ci nit ñi it ñuy abonné ndax danañu dooleel bu baax a baax. kon nu door bindub tay bi nga xam ne baataan la. sosal sosal accuser faussement. lay wi alibi. njëggal gi amnistie. ceede gi témoignage. pexe tactique. jaloore œuvre bi mën nañ ko wax liggéey ba tey. càcc fraude. wax exprimer lu mel ni ngay wax nii rek da ngay exprimer wu. wàññi compter lu mel ne ngay wàññi xaalis. déggoo consensus. koom-koom économie. xereñte efficacité. noon bi ennemi. waaso caste. xelale conseiller. tolof-tolof calvaire. sos wi diffamation. waxtaan discussion. gox commune. ger corrompre. jërë ngeen jëf mbokk yi, kon loolu moo doonoon baataan bi ñu leen indiloon tey. ngeen wéy rek di ko topp ne dinañ leen indi yeneen bu soobee yàlla dinañ leen indi yeneen waat yoo xam ne dañ koy indi ci français, bu ko jaree sax dinañ ko indi ci yeneen làkk lu mel ne ci anglais wala ci arab. kon ngeen wéy rek di topp dal bi. niki noonu it bind yi nga xam ne moom lañ daan def ñi ngi tolloon ci jàngu ñaar des na ko yeggale indi li nga xam ne mooy jàllar bi ba mën a jàll ci yeneen bind yi dugg ci jàngu ñett. jërë ngeen jëf.